asalaamaaleykum mbokk internet ñu may suivre Mak TV di waxtaane même mooy tey développement Sénégal ñu am kenn ci nga xamante ne ni doomu Yarax la fii la dëkk papa maa ngi lay nuyu di la siyaare. maa ngi lay fay maa ngi tudd Mbaye Ndour juddoo Yarax yaroo Yarax màgge Yarax. tey ñu ngi waxtaane li nga xamante ne tey mooy développement Sénégal yéen tey en tant que Sénégalais tey lan lañ mën a def tey ba egg fi nga xamante ne mooy yeneen réew yi fi ñu egg. Li ma si xam daal mooy Sénégal li ñuy wax naan réew benn bopp la kenn du ko xar ñaar mooy doomu aadama kenn ku ne yéene sa morom jàmm ñii liggéey ñu bàyyi la ñu liggéey ñi liggéeyul fexe li ñu wutee liggéey góorgóorlu nag te ànd bañ ci fakkasantalante suñ ko defaree réew mi mën na yem ci kanam. loolu moom bu amee réew mi jëm ci kanam waaw. mais dañuy gis comme yenn yi nga xamante ne ni tey yenn yàqu-yàqu yi xam ne ñu ngi am suñu réew mi mooy Sénégal comme tey da ngay gis koo xamante ne day jël mbalit tur ko si buntu kër jàmbur wala tur ko si buntu këram wala si mbedd mi wala jël ndox tur ko si mbedd mi wala sax ba si kaas yi nga xam ne kaas ajoté yi naane ay kii di ko sànni si mbedd mi pour mun a la bokk. waaw xam nga mbirum set moom avant tout nit ki mi ngi set ci këram. sa biir kër si nga jikkat setee léeg lay soloo si biir kër mooy yow ni ngay sangoo yow di jël root ndox jël saabu njàmpee sangu di sol yëre yi rafet sa kër noonu la war a setee soo yeewu le matin bale jël mbale mi am foo ko teg bool ba siwo boo ko def di xaar oto mbalit su oto mbalit ñi nga gàddu ko dem tuuri ko soo ko defee yow keneen def ko keneen def ko bu yàggee avancement mën a am mais bul bàyyi ba nit ñi tëdd guddi oto mbali yéex a ñëw nga jël mbale mi ñëw sotti ko ci géej bu yàggee bee bi day salte beneen bi mooy si man wàllu bee bi man fi ma juddoo si Yaraax il fut des années ay années 68 69 ba 70 Yaraax moo ëpp mooy bee bi gënoon rafet ci adduna bi à part Brésil bi ñuy wax mais boobu population bi barewul ci wàllu napp gi boobu jumtukaay napp gi mooy gaal yi ngi seen mbaal yi barewuñu te boobu yére barewul woon moo tax yàq bi yombul woon léegi koo xam ne yor benn yére bu guddee da koy fóot bu ba sësee mu sol ko kooku talu jël yére di sànni da nga la baax ndax booba jamono bépp mbër bépp jour tey la samedi Yaraax foo xoolee fa surtout côté quai de pêche bi foofu mën a sangukaay bu boobu benn femme benn hôtel bi fa ñu tudd ko la Guinguette ñëpp fa la ñuy sangu si mbër yi tout même jour yi jóge Europe sax dañ ko vacances yi dina ñëw sangu si kenn ko xàmmee boobu Yaraax si digg Yaraax nag mais boobu population barewul léegi nag bi nit ñi bare macha allah matériels yi bare rawatina ñun pêcheurs yi dem bara maa ngi koy wax fii da ngay ji kuy aj gaalam jël saako yi nga xam ne moo lay saako lesse mooy saako yi nga xam ne mooy tax gaal gi de équilibré sooy aj sa gaal nga jël saako yi sànni ko ci géej saako yooyu day sol suuf alors ba yére yi comme léegi yére macha allah ni ngi am na njëgu yére xam nga bu njëkk amul yére bare woon léegi nag yére moo bare da ngay gis ku sol yére comme mool yi sànni pantalon mu sol suuf nga sànni pulaweer mu sol suuf nga sànni jëg mu sol suuf mais sax du am ala baax kaasu agité yi mais du seey nga gis ku jënd kaasu café naan sànni mbuusu perméable yi bu njëkk amul woon nit ñi da nga jël siwo dem jëndi këriñ wala nga jël leket dem jëndi ceeb si ngi dugg léegi nag ku jóg dem jëndi mbuus moom boo paree nga sànni te mbuus di seey bu njëkk boo jëndee suukar si këyit la nga daan def soo sànni këyit gi seey léegi suukar si mbuus perméable nga def sa mbuus ma du seey mais bu yàggee bi day salte mais pour loolu nag mën a defaru war ñu xaar nguur gi man ci sama xalaat lay waxee de te dama koy wax toujours nag politiciens yi nee naa leen Babacar Mbengue mi nga xam ne moom mooy maire Yaraax su jël en charge jël budget fii dafa am ay ASC bu nekk moom budget mu la jox ni la
zone bi comme tey en 3 équipe seen équipe ASC bi ñoom su leen joxee budget ñoom ni leen seen koñ bi dañ bëgg a fekk 3 mois bu ñu fi benn salte ñoom budget boobu ñoom mën na si jël seen équipe dañ ci gis seen bopp ñu former ay booy ñoom bu ñii di monter guddi ñii di monter bëccëg weer wu dee ñu fay la ndàmpaay kon kenn du fi tuur nga def ko mbaxal daf ko jaalawaali daf ko wàlli daan ba montagne 6 loolu boo amee set am. waaw développement Sénégal mooy jeunes yi ko war a doxal nañu liggéey rek waaw bu ñu liggéey yaakaar naa ne Sénégal dina dem mais fii nii dafa bëri ay jeunes yoo xamante ni ay lànk bañ a xëy lañ xëy di taxawaal wala teg ataaya ji affaire yooyu noonu loolu doxalul réew quoi nañu sumeeku sol suñuy tëni dem liggéey comme yéen neen koy defee oui loolu mooy doxal Sénégal quoi. mais ñu gis ne li nga xamante ne tamit gis nañ si mbirum li nga xamante ne mooy set setalul dëkk bi ak li nga xamante ne ay cache à jeter ay mbuus li nga xam ne lépp ñu ngi fi gis si dëkk bi est-ce que tamit loolu yoon la tamit. non du yoon parce que xam nga ñun tubaab bi boo gisee li ñu rawee ñoom bu ñu naanee wala ñu lekk dinañ dem ba gis poubelle sànni ko foofu noonu. mais da ngay gis man damay yor benn cache à jeter wala mbuus dem naan wala ma pare sànni ko moo waral lii yëpp ku ci nekk xam nga setu ginaar dafa am. setu ginaar dafa am da ngay set sa biir kër xam nga salte ci mbedd mi te ni nga setee sa biir kër noonu nga war a setee ci mbedd mi boo defee ni man su ma defaree war na mën a set keneen ak keneen defar war na mën a set soo naanee di nga koy yóbbu ba ci poubelle nga sànni ko foofu loolooy setal réew mi xam nga loolu laa gis ka pour man quoi waaw. jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal. waaye ñu ngi lay jaajëfal ñu ngi nuyu Sénégal yëpp di nuyu mbokk àdduna yëpp di am mbégte tontu ci question bi parce que question bi comme ni ñu amee habitude di ko wax ça concerne tout le peuple sénégalais bon léegi nag li am solo ci wàllu cet ak développement respecter nit respecter sa bopp dafa am solo ci développement respecter sa bopp respecter say riverains respecter say dëkkandoo respecter ñëpp développement Sénégal nag mën na démarrer ci biir kër yi yar gi teggin gi set googu ngeen wax it am na solo lool ci développement dëkk parce que lii gën a taaral dëkk set ci la bokk parce que set fu mu am wér-gu-yaram daf fay am set fu mu am pratiquement jàmm daf fay am waaw parce que jàmm bokk na ci nga mën a jóg dem def say activité ci jàmm ak salaam te loolu lépp set am na ci solo waaw moo tax li ëpp solo daal actuellement nii mooy Sénégal yëpp sumbandoo loolu jël set jël esprit de développement bokk di ci waxtaan di ci def ay diisoo yu bari ba nga xam ne nii dinañ ci mën a am ay solution yu bari ba mën a taaral dëkk bi comme yeneen dëkk yi ni ñu ko amee waaw. tey dañuy gis ne lu bari dañ ciy toog di si xaar li nga xamante ne mooy tey nguur gi te peut-être loo xam ne la non nguur gi moo war a liggéey si li ma est-ce que nit ki sa buntu kër nit di nga si xaar président. déedéet loolu moom yaakaar naa ne du wàllu sax président ndax tey ku ne sa kër président du fa yeewoo yaa fay yeewoo la fay tilim yaa ko fay def bu setee kon yaa ko war a setal kon li am solo mën nañ defar kër yi nettoyer kër yi ba ñu set jël mbalit mi génnee fi ñu toll nii yaraax fu mel ni yaraax accessible na fi ñu toll nii tali yaa ngi nii oto mbalit yaa ngi dox tous les 2 jours oto dañuy ñëw klaxonné ñëpp génne seen i mbalit tuur kon ku bëggul set rek ci yow la ku bëgg a set nag di nga set ku bëggul set moom ci yow la ndax actuellement nii set yomb na te kenn warul sàkkal kenn set waaw ku naan la sangul nag setaar la bëgg waaw yaakaar naa ne Sénégal daal bu ñu defee loolu seen bopp gëm ko liggéey ci di ci waxtaan ci biir kër yi di ko waxtaan ci quartier yi yaakaar naa ne Sénégal dina neex a xool. incha allah ñëw ci beneen chose bi li nga xamante ne mooy ndawu Sénégalais parce que dañ ne li nga xamante ne mooy mbir ma dëkk bi pour mu développer il faut nag ndaw yi ñu mun leen jàppale ñu bokk ci nga xam ne pour développer dëkk bi parce que boo xoolee ndaw jamono ji ñu semé moo ëpp ñi nga xamante ne ñu ngi liggéey. waaw ba tey loolu mën nañ cee wax parce que ndaw mooy ëllëgu réew ndaw mooy réew ndax lépp mu ngi dooree ci ndaw boo xoolee ba ci suñu diine ji te yonent bi ñi mu gënoon soxla tey mooy ndaw ñi ci wàllu kattan parce que ndaway dese kattan ndaway am kattan kon ndaw lu mat a sóoraale ci réew ndaw ñi nag man damay interpeller képp koo xamante ne nii rek xale nga di préparer sa avenir pour demain affaire bi mu ngi commencer ci ñoom parce que xale du ma ne xale laa damay xaar suma papa wala xale laa damay xaar suma yaay déedéet wala damay xaar sama mag bu nekk Europe non dafay commencer ci yow comme tey li nga xam ne nii tey moo am solo ci ndaw mooy ngay teel a yeewu di julli ji di uti looy def
bu dee da ngay jàng nga teel a dem ca njànguma bu dee da ngay liggéey nga teel a présenté wu fa ngay liggéey bu dee amoo liggéey it nga dem sàkku ji liggéey waaye tëdd sa kaw lal naan damaa bëgg a liggéey wala tëdd sa kaw lal naan damaa bëgg a dem kaaw loolu doxalul réew te conseil ma ko benn xale waaw. jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal. aywa jërëjëf kontaan na. waaw développement Sénégal fi muy commencé su ñun la war a commencé d'abord nit ki fi nga nekk mu set dafa baax si doomu aadama et puis dalay may wér-gu-yaram kon yaakaar naa bu ñu bëggee réew mi dox développement boobu ñuy wax li président bi di wax rek ku nekk fa nga nekk da nga ko war di sàmm di ko bale ba mu set ndax set mooy andi wér-gu-yaram loolu bu ñu ko defee yaakaar naa réew mi dina set te ni ñu ko waxee dëkk bi war na am ay poubelle comme li nit ku nekk da ngay yor lekk loo lekk loo paree sànni ci mbedd loolu rafetul war nañu ay poubelle koo xam ne loo lekk boo gisee poubelle comme dëkk tubaab bi noonu la ñuy def dëkk tubaab bi ñoo woo dox di jël daal di ko sànni ci mbedd ñoo woo ko foo dox am na poubelle wala am na foo xam ne mën nga koy sànni mbalit yaakaar naa loolu bu ñu ko defee réew mi dina avancé dina set incha allah rabbi waaw gis ni tamit ci li nga xamante ne tamit ba léegi mbirum développement la nekk mooy li nga xam ne mbirum xëyu ndaw ñi parce que boo xoolee jamono ji Sénégal liy sauvé moo ëpp li nga xamante ne muy am liggéey te tamit loolu sa xalaat tey si loolu waaw loolu moom li nga wax dëgg la parce que réew bu doxee bu amee développement rek ndaw ñee ko yor comme que ni ko waxee liggéey jafe na mais ku nekk boo góorgóorloo koo mënti nekk loo yor nga mën ci liggéey affaire yooyu ndaxte war nañ jàppale ndaw yi mbéy maa ngi fi géej gaa ngi fi transport baa ngi fi ni ku nekk daal boobu ëggadoolu président mënul def lépp mais ñun fu ñu nekk xale yi ñoo war a fas jom góorgóorlu ku nekk projet yi gars yi wax ñu jëm ci xëccu am ci mën a développer réew mi mais boo toogee rek ne xañ ma jox rek loolu du la ci da ngay xëy daan sa doole yàlla dimbale la yaakaar naa bu ñu ko defee noonu réew mi dina développer incha allahu rabbi dañuy gis ne tout le temps am na liggéey bari yoo xamante ne nii dañ ciy xaar li nga xamante ne mooy président mais est ce que jarul ñuy xaar di président est ce que jarul ndaw yi di engagé jël seen responsable bopp di defar seen i gox loolu laa lay wax léegi ñu toogee di xaar président rek dara du dox affaire yooyu ku nekk comme ni ko waxee oto yaa ngi fi géej gaa ngi fi waxuñu di jël gaal di dem Espagne ak yooyu géej am na liggéey foo gis am na métier léegi nag xale da ngay jéem fas jom nga yeewu fajar xooli usine yi wala nga xooli foo nekk nga xam ne fa ndox daan sa door mais boo toogee rek ne président lay xaar wala bu ñu ma joxul liggéey du ma liggéey doo liggéey loolu doxalu àddina waaw jërëjëf kontaan naa ci yéen liñ ci xam moom barewul waaye xëy na xel du doy parce que mën nga jur doom sax mu ëppalam xel si li ñu développement Sénégal moom toujours si ndaw yi la ñuy commencé ndaw yi nan delloo si yar ak teggin ba pare dooru jublu si leneen métier moo mën a am ak diplôme boo mën a am te amul yar ak teggin doo dem parce que toujours li ñu naan mujj si teen bi te doo mooy loolu moo siy nekk te ñun ndaw tey dafa bare lu xam ne suñu tardement la te mag ñi juuñu woon loolu parce que bu fekkoon ne li mag ñi defoon ñun ñoo ko bëgg a yàq mooy li ñuy def nii commencé si biir kër yi ba si biti parce que bu développement Sénégal mi ngi aaju si ndaw yi tey ñu nangu liggéey te déglu ndigalu mag ñi parce que déglu mag ñi moo tax ñu agsi fii ñu agsi tey kon bu ñu demee ba ñun suñuy doom ak suñuy jarbaat loo wax ñu ne paa bi daf ñu tardeel naan xool sama cause yu bopp moo ñu indil lii jafe-jafe yi ñu am tey yëpp parce que booy xool da ngay xool si sa nawle wala nga ne kat kii sama maam nangam la daan bañ sama baay nangam la daan bañ kon bu ma ñëwee tey danaa am même bu ma deful lépp 100% danaa def boog au minimum 60% ndax li fi ñu ma teete parce que boo juddoo si kër ñëw ñu la jaaral daara jàngal la tubaab nga am métier ba pare ne sama yoon nekkul si kenn kon lay yàq société bi yaay première loolu yaay première te toujours ci environnement bi ak lépp moo yem parce que bu fekkee ne da ngay bale sa biir kër ñëw sànni si biti lu muy jëriñ setu ginaar la ñu loolu la ñu mag ñi tuddee setu ginaar seti si biir te si biti setul kon nan ko jéem a invité invitation bi nag mooy fi nga setal lépp amul géej ak nangam parce que oto mbalit yaa ngi tout le temps di tourner ndoxu kese lañ la ne seggal tuural ñu si géej ndox mi géej moom ndox mi fi mën a dugg dana ko génnee moom kon mbalit mi bu leen ko tuural si géej ngir yàlla kon bu ñëpp def information noonu seen kër ñëpp jiitu si loolu kon yàlla mën na def sutura li ñuy saytu yëpp dana am muy njiit ma kay si président ba si ko si suuf ñëpp war a defar du maay président rek maa war a defar wala maay santaane ñu defar ku nekk sa kër ndaw nga te ëllëg yàlla dana la laaj loo yore woon sax njaboot jur doom ni mënalu ma ko dara ay wax ju yàqu la mënoo ko dundal dëkkal ko jox ko muy lekk nga ne mënalu ma ko dara kon am na cause bu tax kon bu ñu bëggee topp koo xam ne bu ñu nee am na 18 ans ñu la demalal sa bopp suñu réewum bi ñu naan Sénégal nag ay julit moo fi ëpp
kon buñ ñenee mënalu ma sama doom dara wax ju yàqu la nañ leen jéem même boo mënulee jéemal ba ñëpp fekkale si parce que suba du añ du reer mais lu mat séddale parce que yàlla daf ne la lu nekk dinaa la laaj foofu ni nga ko amee woon ak foo ko dugal